Chers sœurs, alhamdoulilah rabbil alamin, nous sommes aujourd'hui dans le village de Diadiane pour procéder à l'inauguration officielle de ce puits que vous avez bien voulu offrir à ce village. ñu ngi sant yàlla ci lim ñu yombalal muy teen bi nga xam ne dañ ko def fii ci Diadiane ki ko def doon jigéen nga xam ne mënoon na jël xaalisam def ko ci yeneen mbir yoo xam ne mbiri àddina dong lay doon waaye mu def ko fii sabilillah mu def ko ngir jàppale waa Ndiadiane waaye te mu def ko jëf ji doon sadaqatu jaariya comme ni nga xam ne noonu la tuddee teen bi loolu moom mooy jëf joo xam ne nit da koy def nit ñi di ci jëriñu même fekkee génn àdduna sax yàlla subhaanahu wa taala di ko ci bindal ay tuyaaba nekk benn investissement boo xam ne xëy na yàlla yomal xam la koy fayee waaye du tee yàlla subhaanahu wa taala dina ko fi fay fii ci àdduna ndax yonent moo ko wax ne képp koo xam ne dimbale nga teggil nga njàqare say mbokk jullit yàlla teggil la ko yoon àdduna ak alaxira kon ñu ngi am yaakaar yàlla subhaanahu wa taala bu nangul ko jëfam ji yàlla bëril ay moromam yàlla barkeel li nga xam ne moom la dese ndax lim fi def nii xajoon na xëy na ci moom xajoon na ci ay mbokkam wala sax mënoon na ko def ci mbir yoo xam ne mbiri caaxaan la waaye mu am xelu def investissement bu toll nii jagleel ko waa dëkk bi ñu ngi koy sant di ko gërëm ci jëfam jooju. moom mi nga xamante ne moom moo ñu defaral lii boo wax dëgg ne yàlla ñu koy xéewloo fii ñun de wax dëgg amuñu ngërëmam yàlla rek lañ ko mën a dénk ndax nit ki la muy def si suñ borom rek suñ borom loolu la koy fay incha allahu rabbi nag ñun ñaan nañ ci suñ borom ci kattanu suñ borom yal na ko yàlla gën a barkeelal xéewal bi yàlla may ko gën koo may wer ak werle muy yàgg di mën a gën a jàppale nit ñi nit dangay am dara to doo ko def ci li ko jar waaw mais nga am xolu yërmande ak xolu bégal say moroomi julit defal leen loo xam ne maanaam loo xam ne dañ leen di xel di suuxat parce que lii day suuxat lii bu bokkul ci nit du fi mën a am lu mu soxla yal na ko yàlla motalal li mu soxla defal ko wer ak werle ma ñu wer it ñun ñi ndax yéen itam kenn mënu leen a fay naaj bi tàng na to ngeen bàyyi seen yite yëpp ngir itam di ko jàppale ci lii nga xamante ne moom lay xëcc digganteem ak suñu borom yal na yàlla motal lépp. sunu jigéen ba nga xamante ak sunu yaay ba nga xamante moo jël initiative bi yal na ko yàlla fay yal na yàlla fay ko yiw bi parce que maanaam dimbale benn doomu aadama rek dafa mel ni yow population nga dimbale à plus forte raison nag village bu toll nii nga defal ko li loolu moom yàlla rek moo am payam donc nu ngi koy gërëm di ko sant ngeen wax ko nag village su Ndiadiane moom amuñu fayam. seen xiiwal bi ngeen indi tey nag lañ leen te sant ba ci kanamu yàlla ndax ñun amoon nañ coono boo xam ne fu ne mën nañu koo fexe te mënuñu koo am te ngeen defal ñu xiiwal bi indi ko ci suñu loxo yi ndax xiiwal bi ngeen indi ci biir yow ci biir Ndiadiane gi tey indi na fi loo xam ne kenn mënu leen a fay yàlla dong moo leen mën a fay ndax seen xiiwal bi daa rëy te daa bari ndax ñun dañoo amoon manquement ndox boo xam ne fu ne jéem nañu ko ba te mënuñu koo am te ngeen yëkkati seen xiiwal bi indi ko ci suñu loxo ñu di ko jafe woo di ci foot di ci sangu di ci naan xam nga loolu lépp doy na ndox mi daa neex na foot neex na sangu neex na naan lépp lañ ciy def sant nañu it ci kanamu yàlla soxna si ko fi nee sax it dañ koo sant ba ci kanamu yàlla ndax mënoon naa am alalam teye ko te bu ko teye woon kenn du ko nangu waaye da koo yéene pour def ko ci pour nit ñi am ci pour nit ñi jëriñu ci alalam bi ndax bu ko teye woon kenn du ko jëlee ndax xamuñu fan la dëkk xamuñu fan la judu kon xiiwal bi bu ko indee tey dañ koo war a sant ba ci kanamu yàlla man de loolu laa ci mën a wax damaa déggul olof bu baax nag. femme bi maye teen bi ñoo ngi koy gërëm bu baax te di ko wax ne moom femme de fer la moom yal na ko yàlla yokk rek may ko wér may ko gudd fan ñu koy sant bu baax a baax ndax ñun tamit sonnoon nañ torop ci root mi fii moom manqué woon na ndox torop sax mais bi fi teen bi ñëwee ba tey ñoo ngi fóot ñoo ngi sangu di sangu ba set di naan ndox mu neex ba dëgg fa yàlla kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax di gërëm
ñëpp tamit ñaan yàlla yokk ko rek te bàyyi ko suñu kanam ba mu def fi lu raw lii sax yàlla may ko gudd fan ak xéwal yu saawan baawaan wax dëgg fa yàlla kontaan nañ bu baax ñoo ngi koy remercier tamit di ko sant bu baax a baax di leen sant yéen ñi tamit ndax booba tey sonn ngeen ci wax dëgg fa yàlla ñoo ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp waaw amuñu sax seen fay bu ñu waxee sax wax dëgg yàlla dañuy ñàkk sax lu ñu wax ndax kontaan gu bëri lool waaw wax dëgg fa yàlla. Alhamdulillah, comme vous pouvez le voir, les travaux sont finis. Alhamdulillah, la finition elle est belle, l'eau elle est abondante, elle est douce, elle est bonne. Alhamdulillah, ce puits-là qui est une sadaqatul jariya pour vos parents, nous demande à Allah subhanahu wa ta'ala d'accepter ce don, que ce puits-là dure le plus longtemps possible. Inch'Allah, qu'il soit une source de hasanat pour vous ainsi que pour vos parents. Alhamdulillah, vous avez soulagé ces populations-là qui franchement faisaient des quelques kilomètres pour aller chercher de l'eau, qui avaient des difficultés à avoir de l'eau au quotidien. À travers ce puits-là, c'est une aubaine pour ce village-là, alhamdulillah, qui a de l'eau à côté de leur maison. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala, vous qui avez soulagé ces populations, qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous protège, vous et votre famille, dans cette vie et dans l'au-delà. Nous espérons, Inch'Allah, avec l'association SACU Action pour l'Espoir, nous aurons l'occasion, Inch'Allah, de faire d'autres projets ensemble, uniquement pour venir en aide les populations qui sont démunies pour la face d'Allah subhanahu wa ta'ala. Rendez-vous prochainement, Inch'Allah. Nous en barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.